yete kay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi mbokki yeete assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi leen nuyoo ñoo ngi leen di ziyaara di ñëwaat ak yéen ci suñu beneen jotaay ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy am te mu bokk suñu bind bii di alquran ak ni nga xamee ne noonu lañ koy tafsire. tey ji insha allah taala ñu ngi jëlaat beneen saar boo xam ne moo topp ci saar bi njëloon keroog di suuratul ixlaas niñ ko baaxoo defee ginnaaw bu njàngee aayaat yi so du ñëw ci li nga xam ne moo di firi mi ak leeral gi insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. kon loolu mooy saar bi nga xamee ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen muy suratul masad. doonte am na yeneen tuur yoo xam ne des na ko wooye léegi di ko wooye suratul xatab di ko wooye suratul lahab. suratul masad saar la woo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ci wane pertaangeeg jëmm joo xam ne la ko ñoroon mooy gàllankoor woote bi lislaam bi ci njëlbeenam, waaye yemut ci loolu waaye ka nga xam ne moom lañ joxoon woote bi lislaam bi mu war koo jottali muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy lor boole ko ak waa këram nga xam ne suñu ko doon jàppale ca loola di soxnaam. waaye bi aaya bi wàccee di wane seenu pertaange ak seenu mujj ëllëg yemut ca moom rek waaye da caa laafaay la nga xam ne si moo di waa këram di soxnaam. moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne tabbat yada abi lahab. abi lahab day perte na. abi lahab mi nga xamee ne moo doon bëgg a gàllankoor woote lislaam bi waaye taxaw ci kanamam di lor di ka nga xam ne si moom moo ko doon woote di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku perte na. wa tab tey perte na. waaw alkuna perte na. borom bi ne maa agna anhu maaluhu wa ma kasab. maa agna anhu maaluhu àllam jëm amoon jariñu ko dara ba ko perte nga dikkale. waaw ba ko perte nga dikkale àllam jëm amoon jariñu ko dara wa ma kasab lam fàggu woon moo xam njaboot gu mu fàggu woon la wala lépp lu mu mën dox na ko fàggu woon rek pertaange googu ak alkane googu nga xam ne si moo ko dal ci sababu gàllankoor woote bi lislaam bi ak loolu nga xam ne si moom moo ko doon woote loolu du ko jëriñ dara. borom bi ne sa yasla naaran daata lahab. sa yasla naaran da dugg sawara soo xam ne daata lahab sawara soo xam ne borom tàkk-tàkk ju metti la. waaw kon loolu la ko borom bi subhaanahu wa taala tëkkoo ci ne ko da nga dugg sawara waaye sawara soo xam ne sawara su yéeme la ci ak tàkkaay. borom bi ne du moom kese de waaye wamraatuhu ak jigéenam ba nga xam ne xammaalatal xatab mooy ka daa yenu matt ma. loolu alquran da koo wax ndax moom da daan yenu ay dégg di ko teg ci yoon bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan jaar pour mu koy gàllankoor. loolu lépp di lor yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo tax ba tëg koo ñëwee ak mbugal ma bàyyi ko fu moom. borom mi ne fii jiidiha xablum min masad. ëllëg yawmal xiyaam buñ koy mbugal doxam googu muy jigéen googu di ummu jamil di soxna si Abu Lahab boobu doxam googu dañ koy def benn buum boo xam ne dañ ko raw rawin mu dëgër woo xam ne si du ko dindi yombut.
nga xam ne loolu lépp rek ngir faye ko la nga xam ne si moom la daan lor yonent bi alayhi salaam. kon saar bi lañ ciy dégg ne woote bi lislaam bi képp koo xam ne si junga di ko fay yaa fiy jóge yaa nar a alko waaye moom day des ba abadan waa borom bi subhaanahu wa taala moo ko garanti da ko def mu nekk loo xam dafa kawe diine yëpp waaye dañu wane tamit ne jege ñaale ci ak bokk taxuta nit ki mucc waaye jege ñaale ci diine rek moo tax nit ki mucc. moo tax yonent bi alayhi salaam Abu Lahab bàyyi taxam la woon boo xam ne moo bàyyam ñu bokk bàyyi waaye ba nga xamee ne bëgg naa gaal ko woote lislaam bi yonent bi alayhi salaam ci diine ji nga xam ne si moom la ko yàlla jox jege ñaale gu mbokk yonent bi alayhi salaam taxul borom bi subhaanahu wa taala loolu daa koy musal waaw. kon jege ñaale ga am solo mooy jege ñaale ga nga xamee ne nit ki day jege ñaale moom ci diine pour mën a mucc. kon nit ki war na ci bàyyi xel ne àllam tamit ak lépp lu mu am su fekkee ne wommatu ko jëme ko ci njubug yàlla wommatu ko jëme ko ca dëgg nga xam ne moom yàlla di wote soobaa loolu day mujj nekk alkande ci moom. moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne àllam jëm amoon ak lam fàgg woon lépp amul lenn loo xamante ne bi jariñ na ko kon faw nañu taxaw ci bind boobu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu defal tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain